بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه mu mel ni kon nag li ci des rekk mooy takku li ci des itam mooy wattandiku te itam wattandiku ji bokk na ca bañ a bari wax waaw ndax ku bëgg a xam lépp rekk boo watul di nga sonn ku bëgg a wax lépp it boo watul di nga sonn mu mel ni jamono bi li mu laaj rekk mooy wattandiku waaw te kilifa yi li ñu xam yépp wax nañu ko pour nun nu man ko jariñoo su ko defee rekk it bu ñu jógee ci loolu ñu xam ni réew mi suñu réew la shahidallah ñu xam ni itam koccal ci kurus rekk doyul parce que jikko bu dàqoo jaamu yàlla dàqu loolu mooy li ci nekk jikko bu dàqoo jaamu yàlla dàqu jikko bu dàqoo jaamu yàlla dàqu dafa am kilifa yu ma jële ci seen baat ci seen làmmiñ lu ci nekk doy na yóbbal waxatuma wàllu diine de waxatuma wàllu tariqa de même wàllu politique laa wax dama mas yàlla dogal benn jigéen ñëw Tiwaawan di seet si Sëriñ Babacar Si jigéen ji moo jur wal joojo njaay mu ñëw ni dafa bëgg doomam Sëriñ Babacar ñaanal ko soxnaa suñu ko nag kii ñëw tey mook soxna Roqaya yam ci yow nii ngay def booy nuyoog jigéen di làqu rido moom bokk ci sëñ Babacar buy nuyoog jigéen dafay làqu rido di loolu kenn mësu ko gis maa ngi am benn najaayu gànnaar keroog ba mu ñëwee gis sama benn cousine jox ma loxo tëdd na ko ñaari fan ni dafa feebar ma ni kii dafa dof walla yàlla xam na ko ba muy dem ni dootuma fi ñëw mukk ndax fii du barabu sunna ndax jigéen ñi dañuy jaxasoo góor ñi ma ne ko kon de bul dellu si dëkk ndax foofu it jigéen ñi dañuy jaxasoo góor ñi waaye ma nga tëxët indi boppam ci affaire tasawuf ba dof complètement doom ji ñëw jaar ci benn doom bu góor la am alak na ko rekk xale baa ngi bërki démb la fi jaar ni dafa bëgg nuy ji Senghor bërki démb ni dafay nuy ji Senghor ma xam ni kii dundul ci sa àdduna Senghor fa mu ne mu ni daf koy nuy ji loolu kenn mësu ko gis may sama bañ koy dama tay mu ni ma waa ay na ray Senghor ma ni ko rax ila Faransa mu ne ma maada yafalu fi Faransa ma ni ko yastarix shوي لأنه تعبان mu ne التعب هو أم الأمراض ma ne ko naam mu ne ma hal hunaka naa'ib fi القصر ma ne ko naam mu ne ma masmuhu ma ne ko Gris Bordeaux
mu ni ma giiri ma ni ko Gris Bordeaux rekk yam fa mu ne ma mumkin na zuru ma ni ko ayca man daal mësuma gis ñu mel noonu benn yoon daal la ma gis ma nuyoog sama benn cousine jox ko lox mën na ñaari fan tëdd ndaw ni ma fii rek du place sunna ma ni ko yow de boo fi yàggoon danga jom ma ni ko seen réew ma ni fii la mel bu yaa ngi bëgg a rey nit ñi ndeysaan pour wax la rek ni tabarkalla tabarkalla yàlla nu may nit ñi gën a am solo te dëkk ci Gharb Afriqiya ñu mën a sukkandiku ci ñoom ci wàllu diine ñoom ñëpp a ngi fi muy li sëriñ Muniru waxoon rek yenn nu gën mag ñu jëkk ñu gën leen mag ñu wëcc loolu mooy li fi ne mais mosuma gis mukk mag ñu mel noonu tabarkalla yàlla leen ko defal yàlla leen ko defal wallaay su ko defee yenn yi ñuy jële ci ñoom yépp sag la waaw bërki démb dama toog rek ñu wax ma teraanga yi sëriñ Modou Bara def yépp te teg ko ci sa loxo lu sëriñ Saliou daan def rek def na ko may na ma ba may ma gëléem sax te c'est la première fois ñu may ma gëléem tabarkalla joxe na nag joxe na gëléem joxe na xaalis ni mu dimbalee leen ko tabarakallah ma xam ni yooyu yëpp ci teranga walla yooyu yëpp ci teranga diine la bokk du dëgg am na solo ndax itam nit tabarkalla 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 moo tax rek nuy ñaan rek ku ko mën te dafa jafe nga yar sa bopp bañ a bàyyi keneen yar la xanaa yow nga yar sa bopp ndax réew mi discipline daf fi jafe te discipline mooy defar àdduna loolu la yàlla dogal danga koy gis fu nekk nga koy gisee ñu bàyyi ci xel xëy na kenn du xëy dàq aada yépp kenn mënu ko waaye itam ngay seet ya ca gën a rafet rek boo ca mënul génn nga jël yooyu waaye ya nga xam ni nag dafa féewaloo ak dëgg nag nga wàññi ko loolu moo gën waaye ci wàllu politique yàlla dafa dogal Sëriñ Babacar keroog bi muy recevoir yaayi wal jooju nii nu toogee la toogee ak moom ndax soxna si itam moo ko wax àdduna ñu ko àdduna du noonu kii moo ko xëy see bokk ci yow mu ne ko sama doom rek laa doon joxe tabarkalla moo tax jàkk Sëñ Babacar Si wal joojoo ci jëkk cotisé moo ci jëkk cotisé jàkk Sëñ Babacar muy ministre de l'intérieur moo ci jëkk cotisé yàlla di def àdduna di dox di dox ba yi dugg yépp dugg ba yépp paase ñu xëy sama wëllëre bii di mag di xarit yépp gaañu bërki démb muy Mamadou Dia dem jëli Pape Malick ànd ak moom ba ca kër ga mu ni ma damay ñëw pour wax la ni su ma yëgoon li nga ma waxoon yépp ma def ko dama bëgg Pape Malick seede ko mu ne ma xaw ma fàtte nga ko walla déet waaye ba ñu tolloo ci diggu musiba ma te ma ñëw seet si la
ni la loo xalaat ci situation bi keroog la nga ma wax yow rekk yaa ko ñeme ndax danga ma ni joxeel sa démission ak fa ma tollu woon mu ni ma ndekke ca la sama jàmm nekkoon wallahi alazim mu ni ma yaa ngi amee jukka alxuraan ni ma duma tëye alxuraan di fo problème bi lenn rekk ko mën a résoudre mooy nga joxe sa démission nee na ma ni la may ma ñaari fan su ma demee ma seet sama bopp ma ni ko waaw man kay xam naa ni boo demee itam doo ko mën ndax ña la doon xaar a tax da yëg naa ni booba kilifa diine yépp nga sa kër kilifa politique yépp nga sa kër te fekk maa ngi amee kaamil nii ndax fekk na Senghor ci boppam wal jooju gis ma ni ma dégg naa ñu ni jaayiste lañu ñun te nous sommes aussi responsables que tous les autres Senghor gënuñu nekk responsable Mamadou Dia gënuñu nekk responsable kon nag suñu Senghor de collé étiquette jaayiste c'est que daf ñu bëgg a éliminer te mën nga ci wax ak moom ñun mënuñu ci wax ak moom ma dem seeti Senghor waxtaan ceeg moom mu ni ma je comprends wal joojo wallahi ma ko wax il peut pas rester éternellement troisième personnage de l'État il peut pas xam nga mi ngi dëggal ni wal joojo ambition bu légitime la parce que kenn mënul toog abadan nekk troisième personnage d'un État c'est pas possible donc mi ngi koy jox raison mais mu ne buñ ci gaawantu na nga bàyyi ba ma seet buñ ci gaawantu parce que itam maa ngi fi Mamadou Dia ngi fi te ñun ñaar ñëpp kenn xalaatagu ci pour bàyyi mu ni ma seetal boobu situation il faut que nga may ma réfléchir ci ba ma génnee kilifa yi ma yaakaar yépp ni boroom xel lañu ma dajale leen ni leen ka ca ëppoon solo booba moo doon Abdoulaye Fofana benn ak El Hadj Ousmane Diagne fekk nañ ko ma ni leen léegi daal nañu organiser une troisième force parce que Senghor ak Mamadou Dia ci xare lañu jëm te pour jubale leen bu dul force bu toll ni seen bos rek duñ ko nangu yàlla xam na ko ñi toog ñépp jox seen kàddu Abdoulaye Fofana mu jóg ni bu ma dalee dégg discours politique bu ma convaincre comme bu Cheikh bi masul am ci àdduna kon nag nous sommes entièrement d'accord nañu def troisième force ñu commencé def troisième force Senghor déggu ko 2 jours après yónnee ma ndaw ni pour mu gis ma ma ni ko non mënatul nekk nag waaw ma ni ko léegi yéen ñaar yéen a ngi jëm ci xare te itam diw laa àndal wëcc diw war na xew yi ci réew diw laa àndal wëcc diw na xew yi ci réew mi ñépp ay gore leen jur waaw
ma ni ko parce que on est fatigué ah ki nga gis ni muy dem bu xamoon li yaayam def ci moom ci ay sarax ak ñaan mu àttana topp góor ni moom di daw li ma Ousmane Ngom bu Cees waxoon ni ma li nu defal Senghor bu ñu ko defaloon Muhammad ba léegi ñu nga ca Arash Jibril di ñu décoré waaw ma ni ko duma mën a ñëw mu def yitte ñëwal boppam ni ma waaw pour affaire bi situation bi ma ni ko situation bi est-ce que bu la Mamadou Dia joxoon démission aussitôt après di nga ko jëlaat ma ne ma way su fekkee muy résoudre problème bi kay je suis d'accord ma ni ko parce que foog ngeen imposer seen bopp discipline soo ko imposer nit ñi ma ni ko man loolu laa ci xam mu ni ma su ma doon jox démission naa ko nangu mais quelques jours après naa ko woowaat parce que gis naa li nga wax ma bàyyi maa ngi déglu Mamadou Dia mu yónnee Allah jaal yàgg jaal ni ko waxal Cheikh ni ko daal li mu wax ñépp dañoo trouvé ni dafa diis mu ñëw wax ma ko ma ne ko wax na dëgg parce que kilifa ya mu fekk ci këram tabarka ñoom rekk a fi nekk ci wàllu diine ak wàllu politique xam naa duñ ko bàyyi mu def ko am na ci kenn ku ma dégg ni wax na ko sax ni ko Cheikh lii piège la bu ci dugg waaye bi mu ñëwee waxal boppam te def ci Pape Malick seede ni ko ndax dama dégg ni sëñ Babacar daan na wax ni ki mu gën a bëgg la la tudde waaw yàlla dogal daal mu ni diis na ci moom mënu ko waaye faf gis nga la ca mujj bi mu génnee ci prison bi lay sog a ñëw ànd ak Pape Malick ni ma suma yëgoon la nga ma waxoon lay def parce que kon dana fekk nëga ni réew mi avancé bu baax a baax a baax yàlla xam na ko te lu sincère la ci moom bind na ci sax te bu jëkk bu daan bind dafay dal ci sama kaw waaye bi mu mujj bind nag wax na la nekk waaw te loolu rekk am solo keroog lu ne wax na ko Pape Malick a ngi toog ma faf ko bàyyi mook Senghor ñun ñu nekk ci li ñu nekk waaw nekk une troisième force rek te di ko renforcer rek parce que itam nag nit yi dafay xam boppam